dafa nekk boo xam ne nii politique baaxul. non allez-y Dior dama ne léegi justice Ousmane Sonko président dafa taxaw ci parlement bi mu ne waaw léegi nag moom justice bi sax moom day jël en charge léegi affaire yi moom dorénavant moom day jël en charge justice te ñun dañoo xeex pour libérer justice Sénégal. précision foofu noonu mooy par rapport ak politique pénale. politique pénale politique pénale xool dégg nga politique pénale bi la wax Pape Ndiaye dire une chose. parce que ñi fal Sonko ñu ngi toog seen kër ñu ngi coow ñu ngi gérer yaa ñu ngi observé comprendre nga tey lañ ko gën a jox confiance parce que xam nañ ni moving smart xam nga përëx yi xam fi nga jëm a ko gën. mais le pourquoi nga ne loolu. lu war a gaawu la. alors que yow yaa ngi fi gis xaaral reddition des comptes. nga ne àndoo ci est-ce que du ñaari choses yoo xam ne kenn du xàmmee Karim 1 wala 2. nga ne reddition des comptes bi ñi sàcc alalu askan wi te gisoo fi benn yoon tey jii homosexualité. tey jii ni reddition des comptes doonee loo xam ne askanu Sénégal demande nationale la dañ ko soxla nañu delloo askan wi seen dignité tey gisoo ne loi bi ngay xartu nii di ci xeex mu la jara ngay rey sa bopp à chaque fois ngay wax ne moo la naqari non gisoo askanu Sénégal aussi porté ko parce que amul fi mu nekk nii non si porté nañu ko si mais dafa nekk boo xam ne nii dafa nekk boo xam ne nii politique baaxul allez-y Dior dama ne ni ko Karim porté actuellement làqatu ci ginnaaw loi boobu ne moo tax tey jii àndul ak Ousmane Sonko wala waa Pastef fi seen doxalin wala régime actuel bi gisuñu askanu Sénégal par rapport par rapport ak ni askanu Sénégal jógee ne reddition des comptes bi maanaam nañu delloo askan wi seen dignité lan moo waral loolu yow lan moo tax yow nga beru rek ci xeex boobu yow question la wala kii la wala cri de cœur cri de cœur mooy da ko yaa cri de cœur doo bàyyi ma répondre la déjà xam nga Thioro lan la mooy il faut ñu jubóo si benn axe mooy xam nga lan nga nangul ma ko quoi ma waxaat la ko c'est-à-dire man damaa gëm ni li nga campagne ba tax ma ànd ak yow li nga ma convaincre ba ma taxaw campagnal la mais reddition des comptes bi nga bañ reddition des comptes bi tax nit ñi di jaabante ñu ne justice bi mi ngi dox yoonam loolu moo tax ñi xam ñëwal dama ne loolu moo tax ni Pape Ndiaye vendredi passé toog naa ak moom mu ne justice bi ni muy doxee noonee la war a doxee parce que moo tax tey jii am na rupture quoi am na rupture moo tax tey jii ñi nga xam ne ñu ngi leen di topp amuñu benn problème bien nga wax ñu lay filmer quoi. c'est bon dama ni ñi nga xam ne tey jii ñoom la ñuy jàpp ci wàllu justice li ngay wax naan justice bi non dafa am demi mesure rek ay kumba am amul nday xamulu tax ndax xamulu tax tey jii est-ce que gis nga ñi ñu jàpp ci reddition des comptes bi kenn ku dugal benn mbir boo xam ne caxabal boo xam ne dangaa teg gi li justice bi teg actuellement wala seen Thioro léegi wala da ngay wax lépp léegi Thioro xam nga lan la justice bu indépendant dama ko doon xeex man te loolu laa doon xeex démb di ko xeex ba ci démb dama tey moom laay xeex pour président Baye di siège au conseil de la magistrature loolu leer na beneen bi mooy par exemple Assane Diouf dafa saaga flagrant délit lañ ko doon yóbbu ko instruction moo tax ma gëm ni politique yi dañuy utiliser justice bi keneen noonu. yow Assane may ko waroo cautionné loolu. Assane Diouf bu doon saaga daaw jéeg ñu bari ne ànduñu ak moom loolu. est-ce que Assane waru merci beaucoup kon kay waroo défendre loolu. écoutez défendre ma ay saaga yoon laay wax. dafa saaga flagrant délit lañ ko war a yóbbu lu tax ñu koy wax instruction waxuma waruñu jàpp ko saaga war a wax kan moo war a saaga rafetul ànduma ci saaga dañ bàyyi ñu soog mi ñuy saaga mais dama ne nangul nga ma ni Assane aussi dafa mais dañ ko yóbbu instruction saluer de passage mais dañ ko yóbbu instruction mais aussi faut un peu sérieux toi aussi nga ne dañu sérieux waaw léegi xaaral léegi Assane Diouf dañ ko yóbbu instruction dañu sérieux mais nangu nga ne saaga yi dafa insister nangu nga ko nangu nga ne saaga yi dafa insister man dara xam nga lu ma animé tey mooy dama bëgg concrètement tey jii bu ñu jógee fii Karim wax loo xam ne lu concret askan wi mën a jàpp parce que ba tey waxoo fi lu ñu mën a voilà léegi justice Ousmane Sonko président dafa taxaw ci parlement bi mu ne justice sénégalaise bi léegi moom nee na
les chroniqueurs waaye léegi nag moom justice bi sax moom day jël en charge léegi affaire yi moom dorénavant moom day jël en charge justice te ñun nag ñoo xeex pour libérer justice Sénégal. précision foofu noonu mooy par rapport ak politique pénale. politique pénale xool dégg nga politique pénale bi la wax Pape Ndiaye je vais dire une chose. benn affaire laa lay wax nga xam quoi justice sénégalaise dañu xeex pour ñu libérer ko fii wax lu neex moo fi nekk rek mais xam ngeen ne justice bi elle est pas indépendante. Azora Fall fii la taxaw di saaga ay ndey président bi dara fekk ko si Assane moo xaaral rek saaga la rek Coro mi ngi nii di ñaxtu jooyu di ñaxtu saaga Assane Diouf te Azora Fall saaga na président bi ay ndey te président ku ko saaga askan yëpp nga saaga ku saaga Ousmane Sonko askan yëpp nga ay institution la ñun ànduñ ci loolu. commissaire Keita lan la wax fii dafa ni lan la wax commissaire Keita dafa ni Diomaye ak Sonko dañu doon xeex ñu yàpp ko tëj ko ci kaw. bàyyi sama xarit Azora. non dañuy waxtaan rek bu la neexee xaritoo la ku la neex bëggante leen sax bu la neexee yéen a xam mais man li ma gëm laa lay wax comprendre nga en réalité loolu mënoo ñëw taxaw ne ma justice boobu dafa indépendante ku far Pastef bu waxee dara du ko fekk keneen ku tax farul Pastef bu waxee justice en deux vitesses boobu lañ doon xeex depuis très très longtemps kon tey du tey laay taxaw fii bëgg accepter loo xam dama ko doon xeex démb mais yow nangu nga ni Pastef bi ñu toogee ki ñu njëkk a teg ci yoon wan ko ne ko nii du doxalinu koo xam ne nii nit ku normal la ci réew mi bokk na ci ñoom. xam nga loolu du yaa ngi fàttaliku loolu aussi boo fàttaliku Assane Diouf fàttaliku commissaire Keita mu war nga fàttaliku ki ñu njëkk a jàpp ci côté boobu. léegi Azora Fall loo si wax. Azora Fall ak Assane Diouf ak ñoom ñëpp laa yemale. ku wax loo war ta wax na la. yoon dal d'accord. Balfada la ñuy dem seetaani ginnaaw bi ngeen seetaanee Abdou Karim Gueye bu pare xam naa nag ñu bëri xamuñu Balfada rappeur la. xam naa ñuy seetaan ñu ci bëri xamuñu quoi mais dëgg rek la wax déglu leen dëgg bi nga xam ne wax na ko Abdou Karim Gueye lu leer la ko wax ak li nga xam ne wax na ko ci gouvernement fi nekk nii gars yi ñu dem seetaani Balfada après ñëwaat léegi bu leen fàtte abonné nag di like di partage vidéo bi sama gars yi ñu dem. Karim maa ngi lay seetaan maa ngi lay gis toile bi but to be honest brother am dama lay jéem a comprendre. ba du mën a comprendre waxuma sax ay affaire u VAR wala affaire yooyu mais sa manière bi ngay opposé woo ak par exemple régime mu Macky Sall ak régime bi dafa différent régime bi sa baaw knowledge parce que ñi fal Sonko ñu ngi toog seen kër ñu ngi coom ñu ngi gérer yaa ñu observé comprendre nga tey lañ ko gën a jox confiance parce que xam nañ ni moving smart xam nga përëx yi xam fi nga jëma ko gën parce que ñun peut-être politique bi ñu tàmm mooy 1 mois 2 mois nga régler yenn affaires yi te alors que rupture lañ wax rupture dafay laaj temps parce que dafa am ay points yoo xam ne c'est stratégique te loolu dafay laaj temps pour ñu résoudre ko kon peut-être su fekkee da ngaa yàkkamti lijjanti yenn affaires yi mu gaaw xam nga boobu moom da ngay daanu beneen affaire bi mooy affaire laaj boo toogee si télé bi yow Sonko mooy sa problème. vraiment Sonko mooy sa problème moom lañ jox pouvoir moom moo yor armée moom moo yor nangam su fekkee noonu nga bëgg a opposé woo so après dañ la comprendre naa yow Sonko nga kii te pour am na ay vidéo yoo doon tagee Sonko ba anyway loolu xam nga it's none of my business mais sooy wax si si wàllu opposé wu ak gars yi nii da ngay soxla naa la da ngay investiguer wu dem am nga Google am nga ChatGPT léegi àdduna bi fen mën nga kii quoi am ay affaires yu fact yoo xam ne boo ñëwee nga naan ok si wàllu mbay mi par exemple right ministre bi nee na nangam mais boo xoolee domaine bii nii arrangé wul baykat yi affaire yooyu teg fact nga ñëw éducation nga def la même chose comme ça au moins ñu xam ni ok gars yi gestion bi wala affaire yooyu mais yow gisuma la ngay wax si affaire yooyu yow Sonko ngay wax moo jàppal diw après xam nga dem nañ këram nangam affaire bi yow Sonko la quoi mais je ne dis pas waxoo si état nu muy gérer te I feel like peut-être comprendre move bi gars yi di move mais man maa la ko wax fii mën naa ma fekk ko yow mën naa am ma bañ ko fekk mais fekk 2 ans man am naa yaqin ni ñu bëri si opposants yi comme sa classe bi dinañ rëccu après da ngay mujjee ridicule parce que affaire bi is not about nit ñi dañ la bañ wala ay gars yi ku bañ Sonko la ñuy wax rek nga bëgg taxaw après ni da ngay xam nga ne ay da ngay baalu ñu nga doon saaga loolu lépp is okay that's fine mais man peut-être move bi gars yi di move fii ak 2 ans Sénégalais yi danañ gis seen bopp ci réew mi après ñu bari boo leen di wax da naan ok kii de daf après xëy da dañ lay mujjee def alors que jot jaru ko xam take your time xam nga dem ngay gëstu si domaine yi par exemple bu ministre bi wàllu agriculture waxee si wàllu mbay nga def sa investigation wut ay borom xam-xam ñu wax la ay affaire yoo xam ne fact la loo xam ne peut-être dafa
xam nga dafa contredire li ministre bi di def loo xam ne peut-être arrangé wul Sénégal nga ñëw wax si éducation pareil si ministre bi gère transport pareil parce que débat bi c'est technique xam nga c'est xam-xam lu ñëw rek ay Sonko way moo jàpp gi Nguer Moodu Nguer Abdou Nguer ñooñu ñëpp bon ay waxkat lañ rek mais du ñooy borom xam-xam réew day am fu muy toll ay borom xam-xam ñoo war a wax ay wax sa xalaat yooyu après day jeex parce que maa ngi dégg nga naan Abdou Nguer tey il touche les Sénégalais parce que mooy jaaykatu gerte bi jaay sama waa ji jaaykatu gerte yi dofuñu de xam nañ kuy wax xam-xam am kuy wax waxu dof xam nga te yow xam nga kilifa nga quoi xam nga make sure ngay wax xam-xam ngay wax loo xam wala nga noppi parce que man gëm naa ni man xam naa ni fii ak ñaari at lu bëri ñuy wax dañuy regretter parce que gars yi ñu ngi mu smart te ñu ngi teg réew mi si dëkk bi te man gëm naa ni régime bii nii mooy soppi Sénégal forever 100% free Sénégal forever. salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm seetaan ngeen vidéo bu bari abonné leen di liker di partager déglu ngeen Karim Gueye ak Thioro Mandela ak ki nga xam ne mooy Pape Ndiaye bu Walfadjri sama gars yi comme ni ko Thioro waxee rek Abdou Karim Gueye lan mooy problème am quoi lan mooy problème Abdou Karim Gueye dafa war quoi xam ngeen ne Abdou Karim dafa taxaw ne Ousmane Sonko daf ko war loolu lay wax quoi gouvernement bi fi nekk nii dañoo war quoi mais Abdou Karim Gueye ku ko gën a doon traître amul quoi warkat dëgg boo koy seet booy xoole bu Abdou Karim Gueye romb la dootoo gis keneen ndax moom mooy traître bu mag bi sama gars yéen a ngi fàttaliku même Thioro Mandela laaj na ko imam boobu noonu Macky Sall jàppoon Abdou Karim Gueye taxoon ci combat bi daf ci taxoon rëpp comme si imam bi baayam la wala maamam la quoi Abdou Karim Gueye dafa porté woon combat bi comme si moom baayam lañ jàpp quoi dëggu si nag lu nekk mu ngi ko ci doon wax di xeexal imam bi guddeeg bëccëg jàpp nañ ko ci ay yoon yu bëri sax mu ne imam bi lay xeexal quoi tey jii ne Abdou Karim Gueye génn na mu ne mu ngi jéggalu Macky Sall ndax lim ko doon wax lim ko doon yekk ak ñi àndoon ak Macky Sall yépp moo ngi leen di jéggalu ak gouvernement Macky Sall liñ teg imam boobu noonu ci prison bi fekk ko këram jàpp ko jaxase kër gi doom yi di yuuxu fii jabar yi di yuuxu fii taalibe di yuuxu fii ñu jaxase kër gi dem ay guddi ñu fekk këram jàpp ko jaay ko doole yóbbu tëj ko prison dañ ko tëj lu yàgg mu jëlee fa feebar bu méttee sax per mu génn ci noonu la foofu la jaaree bu génn àdduna quoi imam boobu noonu loolu yëpp Macky Sall teg ko imam boobu noonu nga xam ne Abdou Karim imam boobu la doon xeexal quoi tey jii ni mu génn ne moo ngi jéggalu Macky Sall Abdou Karim Gueye boobu noonu moo doon jàppale Pastef ci combat bi ñu doon xeex du nekk mu wax ko ci topp Ousmane Sonko Abdou Karim boobu noonu bi doon jàppale Ousmane Sonko bi doon xeexal Ousmane Sonko bi doon xeexal Pastef bi doon xeex li nga xam ne loolu la Macky Sall doon def ci réew mi Abdou Karim boobu noonu tey moo ñëw di xeex Pastef lu nekk mu koy yegg Ousmane Sonko naan Ousmane Sonko traître la Ousmane Sonko daf ñu wor Ousmane Sonko nii ak nii Abdou Karim Gueye la kenn xamul lu mu bëgg comme ni ko Thioro Mandela waxee quoi laaj na ko nag Thioro laaj na ko Abdou Karim Gueye nee na ko yow Abdou Karim danga ñuy wax quoi tey jii nii danga ñuy wax exactement yow lan ngay xeex ak lan moo nekk sa problème Abdou Karim Gueye nee na li ko Ousmane Sonko diggoon yépp defu ci dara te gouvernement bi fi nekk nii ñoo ngi soog a am benn at bi ñu fi toogee ba léegi ñoo ngi soog a am benn at may wax Abdou Karim Gueye est-ce que gouvernement mën naa ñëw changer loolu lépp loolu mënul nekk Abdou Karim déglu ngeen sax Ousmane Sonko di ko wax keroog justice bi fi nekkoon ñi nga xam ne ñoo doon liggéey ci justice daanaka ñoom ñoo fi nekk ba léegi nii mënuñoo ñëw nag tak changer lépp loolu mënul nekk Abdou Karim mënuñoo ñëw defar lépp li nga xam ne digg woon nañ ko ci benn at loolu mënul nekk Abdou Karim yow dangaa xamul rek Ousmane Sonko bu la toppee dañuy def benn affaire ba pare di ko rëccuwaat quoi gouvernement dafa laaj temps liggéeyu réew dafa laaj temps dafa laaj xalaat nekkul dañuy ñëw rek li nga xam ne digg woon nañ ko lépp ak li nga xam ne bëggoon nañ ko def rek dañuy ñëw jaxase lépp commencé waat à zéro non affaire du noonu Abdou Karim affaire bi comme ni la ko Balfa daa waxee rek affaire bi ndànk-ndànk la ndànk-ndànk gis nga gouvernement fi nekk bu leen neexoon tey dañuy ñëw rek defar lii pare après nen ni lan la ñuy wax oh kii ñii defar nañ lii
ñoo ngi koy inauguré defar nañ leen mais affaire dafa laaj ndànk-ndànk temps la laaj quoi temps suñ bëggoon ñëpp apprécier ba nii gouvernement bi teg na fi loo xam ne ñëpp dañuy apprécier mais affaire du noonu. affaire bu du parax affaire bu du def nañ loo xam ne dañu bëgg ñëpp teg seen bët léegi affaire du noonu ndànk-ndànk la ñuy jóob réew mi quoi Balfada wax na la ko Abdou Karim Gueye la kenn comprendre moom lu muy xeex Abdou Karim